wolof la daan wax. noonu la wolof juddoo tur wii ñuy wax jolof benn soose bu tuddoon jolof mbeng moo ko joxoon dëkk ba. Amadou séeréer si ñoo ko tudde woon njaajaan njaay bi Amadou agsee ca waalo ñi dëkkoon waalo ñoo demoon seeti Maysa Waali Jonn buuru siin ba ngir mu wax leen Amadou boobu leen jaaxal mooy kan. donte wolof daji làkk askanu ñi ñuy woowee ay wolof waaye kàllaama wolof amulu dëkk dem na ba rombu dëkk maanaam frontière yu Sénégal àgg ba Gàmbi gànnaar ba Mali. ci ñaari réew yu njëkk yi sax ñoom boole nañu ko ci seeni làkki réew. daanaka gox boo dem ci Sénégal am nañu waxin wolof wu wuute. am na wolofi waalo waalo jolof jolof saalum saalum wu kajoor kajoor wu bawal bawal ak wu lebu. yàlla sunu borom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ne mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góor gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man. askanu wolof genn giir la gu nekk Sénégal wolof ñoo ëpp ci waaso yi ci Sénégal maami wolof yi Égypte lañu bawoo séeréer si pël yi soninke yi tukkulóor yi ak sar yu jóge woon nguuru bagir mi ca réewum Càdd wolof yi ca xeet yooyu lañu jóge xeet ya yépp dañoo jaxasoo woon ca yoonu impérator gu Gana maanaam empire du Gana ca dëkk ba ñuy tuddee Jolof wolof mooy ñu bawoo Jolof waa lof maanaam ay gaay yu jóge lof wala waa laf ñoñ laf di nekk tey wolof ñi ëpp ci wolof yi wolof la ñuy wax waaye am na ñoñ wolof la ñuy wax ku mel ni Seex Anta Jóob wolof la daan wax. noonu la wolof juddoo tur wii ñuy wax jolof benn soose bu tuddoon jolof mbeng moo ko joxoon dëkk ba ca cosaan dañu ne jolof mbeng ak njabootam ñoo fa njëkkoon a dëkk ba noppi Amadou Aboubacar ñëw fa moom baayam naaru Mourabitoun la woon turam di Aboubacar Ben Omar ca cosaan dañu daa wax Abu Dardaay yaayam tukkulóor la woon moom Amadou turam di Faatumata Sàll doomu Lam Tooro ca Tekkuruur Amadou baayam jenn jàmbaar ju saraxulle moo ko rey booba nag la Faatumata Sàll mi ndeyam seeti jeneen jëkkër waaye Amadou amul woon mbégte ci jëkkëri ndeyam ju bees jooju li taxoon mu dem waalo foofa nag ay lamani séeréer yu sant Ngom ak sàmmkati pël yu sant Jaw ñoo fa nekkoon laman yi dañoo yëkkati woon Amadou ndax dafa baaxoon ba jaaxal waa dëkk ba far mujj di buuru waalo Amadou séeréer si ñoo ko tudde woon njaajaan njaay bi Amadou agsee ca waalo ñi dëkkoon waalo ñoo demoon seeti Maysa Waali Jonn buuru siin ba ngir mu wax leen Amadou boobu leen jaaxal mooy kan buur bi boroom xam-xam la woon ko mënoon a gis yu bari moo taxoon ñu dem seeti ko Maysa Waali ne leen kooku njaajaan njaay la ci séeréer mooy ko doy waar foofu la turu njaajaan njaay jóge ak sant boobu di njaay kon njaay ci séeréer yi la jóge njaay itam mooy gaynde njaay ca cosaan te gaynde mooy buuru àll ba daa bokk ak jaara ci kàllaamu mandinke yi ak jaata ci joolaa yi moo ñu dàkkantele njaayeen yi jaara wala jaata moo tax ñu yore sant yi dañuy talante lii moo tax ngeen di dégg gaynde njaay ak njaay jaata njaay waaye njaajaan njaay dañu ko dàq ca dëkk ba ndax daa am ku ko bëggoon a rey mu daal di woon ndaw ba jolof ca wolof ya njaajaan njaay dajale woon na wolof yi ndax ñu gën a am doole ba mën a taxawal impérator gu jolof maanaam empire du jolof wolof yi jolof moo nekkoon seen dëkk waaye ak seen impérator gi dañoo demoon dëkk Teyor waalo Tekkuruur Kajoor Bawal Siin Saalum Njarmeew soog a dëkk Bundu Ñaani Wulli ak Bambuk nguur ga gépp jolof uufan na ko lii moo tax làkk wolof mooy làkk wi ñu gën a wax ci Sénégal ci atum junni ak juróomi téeméer rek ñeent fukk ak juróom-ñeent 1549 la jolof gu mag ga tas ak Lele Fulifak Lele Fulifak ki ko rey di Amari Ngoone Sabel Faal su ko defee nguuri wolof yépp am seeni buuri bopp Dammeel ca Kajoor Teeñ ca Bawal Baraak ca Waalo buur ba ca Jolof waaye ca Jolof gu mag ga buur Fari lañu ko daa wax daj te fu njoogu ak Amari Ngoone Sabel Faal ñoo fi njëkk a nekk Dammeel ak Teeñ njabooti wolof yi yoroon nguuri wolof yi
nguuru Jolof, Njaay, Waalo, Mbóoj ak Wadd, Kajoor ak Bawal, Faal ak Jóob. cosaanu làkku wolof. ni ko gëstukat yi waxee, làkku wolof am na mbokkoo ak yeneen làkki Afrique yu bari yu mu bokkali maam. làkk yi dañ leen a séddale ci ay wàll, bu ci nekk ñi am ak mbokkoo lañu fa def. nee nañu wolof ci wàll gi ñuy woowee bànqaasu Atlas bu làkki Congo yu ko jug nit ku ñuul la bokk. am nag mbokkoo ak pulaar ak séeréer ak joola ak yeneen. wolof mooy làkk wi ñu gën a wax ci Sénégal, waaye ngir doyadig waa Afrique yi ba léegi français mi nga xam ne lu matul fanweer ci téeméer ci doomi Sénégal yi rek, maanaam moins de 30% ñoo koy wax, moo fi làkk wu njëkk, maanaam làkk wi nguur gi di waxee ak di liggéey. wolof daanaka ñoo ngi koy làkk ci Sénégal gépp, bëj gànnaar ba bëj saalum, penku ba sow. donte wolof da di làkku askanu ñi ñuy woowee ay wolof, waaye kàllaama wolof amul wu dëkk, dem na ba romb dëkk, maanaam frontière yu Sénégal àgg ba Gàmbi, gànnaar ba Mali. ci ñaari réew yu njëkk yi sax ñoom boole nañu ko ci seeni làkki réew. daanaka gox boo dem ci Sénégal am nañu waxinu wolof wu wuute. am na wolofi waalo waalo, jolof jolof, saalum saalum, wu kajoor kajoor, wu bawal bawal ak wu lebu. jikko wala valeur. ca cosaan jigéenu wolof yi daanañu jëfandikoo fuddan ngir seeni yoxo mbaa seeni tànk. ay seet yu wuute nag lañu daa woddoo, teg ci seeni bopp ay musóor, sol seeni mbubb yu njëkk te jot. mag ña ak jànq ja ñëpp nag col gu yiw lañu daa sol. ndeysaan nee nañ aka ñoo neexoon a bëgg ndax seen neex deret ak jàmm ñu bari dañuy àndal, koo ci gis yéene ko jàmm. ak seen bari jom, seen ngor, seen dal, seen yiw ak seenug yaatu, waaye nag bëgg lool seen réew. daanañu takkit jaara yu nopp yu wuute ak yooyu loxo, jaaru ñu liggéey ci xaalis mbaa weñ mbaa wurus. daanañu takkit ay nafa yu ñu defaree der ci seeni ndigg mbaa seeni baat. daanañuy solit ay dàll yu mel ni maraakiis ak carax yu ñu defaree der ak yeneen xeeti dàll. daanañu lettu it ay lettu yu simple yu wuute te rafet. daanañu takkit feeni ndigg. daanañu yorit socc di socc. fonkoon nañ ko lool sax. góor ñi ñoom caaya lañu daa sol mbaa tubay ju rëy te yegg ca suuf, mbaa ñu sol lu mel ni njamput yi xew tey, moom mbubb la daa doon ju yegg ca wóom ya, lu ci ëpp caay la daan àndal. mbaa ñu sol la ñuy wax faraaxa ya, moom daawul ami loxo, wala lu ñuy wax turki njaareem, moom day mel ni lu ñuy wax tey ñetti abdu. ak faaru mbaam ak kula maaw, moom day mel ni li ñuy wax tey semisu alaaji. ak mbabal, moom lu mel ni caay su gàtt la daa doon. ak simbong, moom ñenn ci wolof yi daanañu ko sol, waaye ci saalum saalum yi lañ ko gën a xamee, moom tuba ji yem ci wóom la daa doon. sëriñ si nag ñoom ñi ëppoon caay lañu daa sol. buur yi wolof yi nag ñoom ñi ëppoon seeni sol tubay la daa doon ak mbubb mu yem ca yel ya, léeg-léeg ñu teg ca mantu, moom mooy féete ginnaaw. sol daal li bot boole kook ràngoo ki téere. ñenn ñi itam daanañu jël kaala lëmas ko ci seeni bopp. kaala nag ci sëriñ si ak mag ñi lañu ko gën a ràññee ci buur yi. daanañu solit mbaxana, bëggoon nañu ko lool sax, rawatina sëriñ si. buur yi itam noonu, neewaa na nga gis buur bu dul sol mbaxana. mag ña ak waxambaane yi yépp itam daanañu sol mbaxana. mbaxana yu bari nag yu wuute amoon na. daanañu solit dalli carax yu ñu liggéey ci der ak dalli bot ak i dalli dudu, mooy yi mel ni maraakiis. ca cosaan daanaka réew mépp nii lañu daa solo. wolof yi nag ñoom ñu xam teraanga lañu te man ko. dañoo jàpp ni sax teraanga Sénégal ji ñuy wax wolof yi ñoo ko gën a yaatal ba mu daj réew mi mépp. ba ku fi dëkkul ak fu mu mën a jóge bu ñëwee ci réew mi ak fu mu mën a dal dinañu ko teral ba mu xam ni bu ñu naan teraanga Sénégal a tax. moo tax ña ñu colonisé woon naan, wala ña ñu colonisé naan ak réew yi xam Sénégal yépp, Sénégal le pays de la teraanga. nos teg mboolaay ga, géer wala garmi. ca kaw ñoo doon nekk buur yi kàngam, buur yi laman yi, farba, kaba, buur yi ceddo yi, tuube, buumeek lingeer. ca seeni meen ñoo mën a nekk buur. meen moo gën a am solo geño. meen mooy wàlluk ndey, geño mooy wàlluk baay. sant yi ëpp ci wolof yi ñoo ne nii, comme ni ko Samboor yi waxee, wala woroomi xam-xam yi. Samboor mooy historien. ñu ne dina jafe lool nga xam cosaanu nit jaare ko ci santam rek. wolof yi ñoom dañoo joxasoo, moo tax seeni sant bari. ak itam xeet yu bari ñëw nañu ci ñoom, moo tax di nga gis ci biir sant yi ay sant yeneeni xeet, fekk na am na wolof yu bari yu ko sant te bokkuñu ca xeet wa nga jàppoon ne ku sant nangam rek ca la bokk. sant yi ñooy yii: njaay, jóob, faal, jaañ, jéy, jenn, géy, mbaw, mbay, mbeng, caam, jeng, sekk,
Mbàkke Béy Mbaw Buso Loo Sàmb Boy Ndaw Wàdd Njuug Jaak Mbooj Lëy Gay Jaw Ñang Ñas Pen Kase Mbaw Gajaga Siise Kebe Xuma Jal Ndooy Yadd Lum Puy Caw Jong Surang ak yeneen wolof yi bu njëkk ceddo lañu woon tey ñu bari ci yoonu murit lañu bokk wala tijaaniya laayeen ak xaadiriya am na tamit ay nasaraan maanaam ay chrétien waaye ñu bari Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke ak Cheikh Alxaaji Malick Si ñoo gën a dugal wolof yi ci lislaam jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ba léegi nit ñaa ngi koy amee waaye dafa am ñaar ci yu ëppoon solo ci yi ñu waroon a sàmm jëmmat ko ci sunu bopp léegi ñoom lañu gën a sàggane ba ñu ko desee ci réew mi ñu néew la muy ngor ak sutura ñii dañoo jaay seen ngor jëndee ko poñetum àdduna xaalis ak kër ak oto ak ñoom seen ñii dañoo jaay seen sutura jëndee ko siiwte célébrité wala buzz ñenn ñi ñoom faruñu leen woon am sax mag ña lii di fulla ak fayda dafa feesoon ci ñoom dell waaye jamonoy tey ñàkk fayda moom mooy lëmbe réew da ngay gis ko am ñeent fukki at ba juróom benn fukki at di dund comme xale bu ndaw wala di def yoo xam ni xale yi sax jomm nañ ko léegi booy jéem a topp jikko yu baax yi fi maam yi bàyyi ñu xeeb la mbaa ñu doyadal la boo amee yërmande ñu ne da ngaa oyof bopp boo baaxee ñu ne da ngaa dof booy saraxe ñu ne da ngay yaafuusloo nit ñi ngay nitu dëgg ñu ni la jamono ji laajatul loolu lii musiba bu ànd ak balaa la dañoo war a roy sunuy maam te bàyyi tubaab bi jàmm ja taxoon ñuy wax Sénégal réewum jàmm la jàmm jooju mu ngi bëgg a naxasaay ndax boo seetloo wàllu goo dem ci réew mi rek violence am na fa xiiroog ngaayoo am na fa li ko waral nag du lenn lu dul ñaari jikko yooyu nga xam ni bareetul ci nit ñi mu ñàkk ngor ak ñàkk sutura te ñaari jikko yooyu suñu dañee ci nit rek def njaaxum da koy yomb te jàmm du ko sonal waaye bokk na sunu ñàkk ful la sunu làkk yi ñu jël sànni ca gannaaw jël làkki jàmbur aj ca kaw dafa mel ni lu ñu amulul njariñ moom la ñu gën a fonk ci lu ñu ëppal njariñ booy seet sax vidéo yi ñuy gën a seetaan ci mbaaru jokkoo yi maanaam réseaux sociaux yi mooy vidéo yi gën a ñàkk solo nit ñi ñuy gën a topp di leen gën a bàyyi xel mooy nit ñi gën a ñàkk ngor te gën a ñàkk sutura defe naa xam ngeen bu baax fi may waxee kon mbokk yi fii la ñu yemale vidéo bi xam le cosaanu xeetu wolof la woon beneen yoon ñu ñëw ci cosaanu waneen xeet pël séeréer mbaa yeneen ak yeneen kon ñoo ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf yàlla sunu boroom dafa bind doomu aadama boole ko ak ay nattu ay jàngoro yu ko mën a gàllankoor waaye daan ñi boole ak ay gaayam yu mu joxi kéemtaan ba ñuy saafara jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale bokk ci ñoom jàmbaar ju kenn dootul laaj aw turam muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di boroom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu boroom may ko lool ci faj li nga xam ne mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góor gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man